benn bi si njëkk mooy dama am lu may leeral. parce que am na loo xamante ne man mën naa ci nekk témoin. mooy sur les nominations erreur nag mën na am. waaw moi dama jàpp ne la nomination de Samba Ndiaye erreur bu mënoon a ñàkk la buñ mënoon a moytu la je ne suis pas d'accord du tout avec cette nomination je l'ai déjà dit. d'accord et ça c'est ma position politique. mais dem ba egg ci ne donc enquête de moralité amul et que peut-être dañ ko doon wax nii rek ça c'est archi faux man souvent su ma utiliser expression boobu c'est parce que damay téye lu dëgër je veux dire. waaw proposé nañ ay nit yu ñu war a nommer. enquête de moralité rejeté leen. am na. mooy yéen yu dul jeex du xaaj. ci gouvernement bii nii. amati poste directeur de la communication bu ministère de la communication li tax mu yéex. waaw enquête de moralité c'est un exemple anecdotique bu may joxe. d'accord maanaam ku naan la enquête de moralité amul moom. peut-être amul la bonne information c'est archi faux dafa am. maintenant dans cette affaire Samba Ndiaye. waaw gëw ma ne am na ci. parce que jàpp naa ne bu ci amoon tel que je connais le président de la République tel que je connais le premier ministre gëm naa ne dinañ ci waxtaan et que décision bii nga xamante ne Cheikh Ousmane mi ngi koy ñaawlu jeunes yi di ko ñaawlu man ma bokk ci ñi ci àndul yaakaar naa ne décision boobu doon ñu bari dañ ne foofu la erreur bi ne mënu leen ne ci biir gouvernement bi président ne seen kilifa jël ndogal ngeen teg ko ci pénc mi ba pare di ko ŋàññi. foofu nag damay sant suñu borom gis nga ñun te loolu il faudrait que ñun ñu anticiper ci lu bari gis nga man jàpp naa ne ce qui va véritablement démocratiser ce pays là c'est Pastef gis nga Ousmane Sonko moom moo waxoon en 2018 que nous n'avons pas besoin de messie ni de héros mais d'une masse critique de citoyens conscients des enjeux gis nga lii en un moment qu'est-ce qu'on nous disait que militants yi kat yàlla lañ ko def que militants yi kat lu mu leen wax ñu def aujourd'hui ce sont ces mêmes militants qui se sont levés pour dire que nous ne sommes pas d'accord sur telle chose. Présidence de la République. waaw des publications daat ne tey kat le président de la République war na def une conférence de presse. nga lire ci commentaire yi ñu naan waxuñu loolu wax leen ñu lii ñun bëgguñu ko. le président de PASTEF Ousmane Sonko. waaw génn def un discours politique pour wax leen ne kat lii erreur la boo xamante ne des mesures correctives dina ci am. justement waaw si ñaari discours sortie premier ministre bi ak bu moo tax Cheikh Ousmane je l'écoute beaucoup na ci chroniqueurs yi man du may seetaan lu bari ñi ñi xamuñu ko bokk na ci ñu raar ñi may déglu foofu ànduma fekk moom te dinaa wax pourquoi. prouver ko le président de la République buy tenir un discours waaw aujourd'hui celui qui a parlé c'est le président de la République de tous les Sénégalais son rôle est d'élargir loolu dëgg la bañ a exclure sur la base de tel moo saaga woon diw ba joxee même métaphore bi mu joxe bu ñu doon def appel à candidature nag ça c'est son rôle le discours du président est républicain son statut est républicain sa stature est républicaine approche bi même c'est une approche républicaine c'est très normal mu amee cette position yaatal comme ni ñu ko xamee ça c'est le discours du président de la République mooy li ñu doon xaar ci moom mais encore que bu doon jël décision je ne sais pas ce qui va suivre même bu dee jël na décision daan nekkat kii day jóg Samba Ndiaye je ne pense pas que da koy wax publiquement ce n'est pas son rôle en tant que président de la République je ne pense pas sur cette affaire là parce que lii dafa tuuti lool pour mu nekk ci wax lool mën na ko jël décision mais est-ce que mu revenir sur le décret de nomination de Samba Ndiaye pour deux raisons lesquelles benn bi si njëkk mooy bu doon xeeb nañu li nga xamante ne moom mooy attitude réaction xale yi comme ni ñu koy waxee bu demee bañ ne peut-être c'est une réaction boo xamante ne on ne sait pas la pression si toutefois c'est ça encore que je ne crois même pas que ça soit cela parce que je connais comment Pastef ci kaw li ñuy dox daay dañoo respecter militants yi dañ leen di bàyyi xel dañ leen di déglu je parle de Pastef deuxième volet bi te ñun ñëpp ñu ànd ci ne mun mooy suñu li nga xamante ne mooy suñu identité bi ñu ñëweeg léegi mooy jubal jubanti képp ku ñu épinglé mënuñ laa nommer c'est aussi simple que ça donc je considère que des mesures correctives seront faites lan mooy nekk mesures correctives yi nag je ne le sais pas
parce que mon rôle ce n'est pas de dire ce que seront ces mesures correctives. Maintenant moi en tant que PCA bu nouvellement nommé comme ni ñu koy waxee. balaa ngay ñëw ko moom mais discours premier ministre léegi est-ce que mesure corrective bu ñu ko jëlee sur le cas de Samba Ndiaye. du jox raison à ceux qui disaient que am na beneen requête bu amoon. sur un proche collaborateur du président de la République ñenn jug ne nañ ko fi dindi le président deful loolu. ban la woon je ne sais même pas. mbirum Cheikh Oumar Diagne. léegi bu ñu demee mesure corrective am si bii. te bee amu si woon. est-ce que jàppoo ne aussi mën na nekk brèche bu tijjeeku pour ñenn ñi. les deux ne se valent pas ne sont pas les mêmes. parce que bee je considère que c'est une interprétation d'un fait bu ñenn ñi def. bii ce n'est pas une interprétation ce sont des faits palpables yoo mën a teg loxo. y a une différence bii lu ñu interpréter la. néew diw laaj nañ ko sàngam joxuñu ko diw sàngam ko sàngam kon na fi jóge. kii nag moom les vidéos sont là palpables loo mën a laal teg loxo ce ne sont pas les mêmes les deux ne se valent pas donc am na différence maintenant le discours du président de la République moo nekk noonu mooy le discours républicain boo jógee foofu nag nga dem ci le discours du premier ministre qui aujourd'hui premier ministre kan moo nekkoon cible am. ñoom mais Pastefien il waaw paraît bien mel ni militant yi la doon son waxal discours président est purement Pastef politique donc purement politique moo tax discours am mënoo koo mesurer ak discours président de la République. celui qui a parlé aujourd'hui bi muy bind cible am ñi muy waxal interlocuteur am waa partem la parce que jàpp na ne réaction bi am waa partem la. président Pastef moo doon wax président Pastef mu waxtaan ak ñoom ne leen des mesures seront prises il a pris la bonne décision moom le président de Pastef jël li nga xamante ne moom mooy responsabilité mu waxtaan ak ñoom et je pense que c'est normal maintenant bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy li am. waaw yow te léegi ba ko doon débuté di ko wax ma ne man gëm naa ne li gën a démocratique ci suñu Sénégal gi ci Pastef lay jógee xam ngeen lu tax. ñun dafa ñu am benn chance je vous assure que man souvent damay xam ne rek Pastef du c'est-à-dire que du génie wu ay nit rek mooy doxal xam naa ne yàlla na mën a am na mal Sénégal parce que contradiction yi mën a am tañ koy supporter di gérer ak moom de manière très responsable de manière très démocratique bu ko nit ñi xamoon xanaa ko ñu ne kon Pastef moom dana tas fekk na yëngalul Pastef man dinaay wax ne réunion bi ma njëkk assister Pastef personnellement c'était en 2017 gis ngeen réunion boobu bi mu jeexee man dama ne mais président wu Pastef bi Ousmane Sonko bi ak kii jiite mouvement des cadres Bassirou Diomaye Faye bi dañ doon xuloo wala qu'est-ce qui se passe lii réunion kese la alors que ku ci nekk da nga yomoon sa idée bu contradictoire boo doon défendre ko moom dëgër këcc beneen bi souvent lorsque l'on parle de la démocratie lorsque l'on donne un exemple on donne les États-Unis mais États-Unis da ngay gis président de la République partem sax laa wax moom mu bëgg a jël benn décision boo xamante ne ça concerne la République Sénat ba wala Congrès ba bokk ci biir partem bañ ko bloqué ko effectivement ana discipline quand on n'est pas d'accord su dee c'est une position politique on l'assume ça ne pose aucun problème. même si on a les moyens de le faire. xam nga lan moo mës a nekk problème mu réew mi souvent. mooy dañu daan souvent jël nit. du temps de Macky Sall ko sañoon di ce n'est pas nekkuñ nag ne lu waay neex def déedéet on est très discipliné balaa nga koo xam nag suba kenn bëggoon na ñëw tey jii ne attaquer le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. on va se lever comme un seul homme et le défendre te niñ koy te nous savons nous défendre loolu lu wér la mais quand il s'agit maintenant. de défendre loo xamante ne ce sont des principes yoo xamante ne man dinaay faral di wax naan Ousmane Sonko yàlla da koo dimbali daa nampatal njabootam ci benn affaire mooy des principes xaw ma seetlu ngeen comme déet mais il y a juste quelques petits mois même une bonne partie de la presse dañ doon wax naan ñi nga xamante ne du parti politique daayira lañ yor waajul mel wax ju gëm ce sont ces mêmes aujourd'hui qui disent à Ousmane Sonko non man su ma dee wax dëgg te yàlla rek tax Ousmane Sonko ñaata la jël ay décision ma ne ko lii d'accord ma ci clairement elle est assumée loolu mbir la moo xamante ne lu wér la fi may daanelee Cheikh Ousmane man jàpp naa ne décision bi gën a rafet bi Pastef jël bi ñu jotee ci nguur géeg léegi xam nga mooy la c'est le fait d'aller à cette élection législative en tant que Pastef dinaa la wax lu tax parce que man damaa bokk ci ñi nga xamante ne pour man coalition Diomaye jeex na il faudrait qu'on soit clair bu yàgg kañ léegi nag am na ñoo xamante ne maintien wu coalition Diomaye mooy seen intérêt loolu dëgg la parce que bu ñu dee waxante dëgg rek politiquement amuñu benn base. dañoo contribuer de ci ba muy métti. politiquement. waaw ku leen waxoon ne leen dajale leen mënuñoo dajale 100 personnes. bëri na ci boo leen laajee luy sa projet politique luy sa programme politique amuñu ko.
tey jii ñu ngi ci biir coalition Diomaye boo waxee ñu ne non mbir mi dafa mel dañ ko bëgg a suul dañ ko bëgg a tas. coalition Diomaye a fait son temps il faut qu'on se dise la vérité. man loolu laa gëm personnellement. léegi te dinaa la wax Pastef lan moo waroon tax mu war a dem élection yi au nom de Pastef saa yi ñun 3 ans ngi nii ñuy xeex. ñu persécuté ñu teg ñu jafe-jafe yoo xamante ne xoolal lii may wax na je le dis haut et fort. amul kenn ci coalition Diomaye ko dund 1/10 lu waa Pastef dund. que ça soit clair quoi. c'est que man waa coalition Diomaye man mënu ñëw toog sama digg bopp man moom laay faral di wax. amul ñun la ñu dund kenn ci ñoom dund ko. d'accord kenn ci ñoom dund ko te ba ñu koy dund am na ñoo xamante ne dañoo toogoon seeni kër. c'est ça la vérité il faut qu'on se dise la vérité pourquoi maintenant Pastef war a dem élection yi seul. à mon avis dinaa la ko wax pourtant dugal nañ quelques alliés mais pourquoi ñu demee si bannière Pastef dañoo def 3 ans xeex bu métti. bu bett xale yi ngeen di gis nii di défendre tey ce projet là qui disent que ba d'accord uñ li ñoo d'accord lii ñoo ñu jóg di défendre aujourd'hui li nga xamante ne moo nekk ci réew mi tey muy ce projet ñu xëy daan nañu ay terroristes ngeen tasaare ñu presque ñii prison ñii bracelet ñii mënuñoo dugg si ci réew mi ñenn ñi exilé exemple benn ci man waaw ci loo xamante ne sax da ngaa voyage yi di waaj a dellu si ñu ne la déet yow mën a goo dugg si parce que booy dugg si ñu lay jàpp situation am na toogal foofu c'était pour 10 jours finalement j'ai fait 7 mois loolu yëpp am ci ñu dissoudre sa parti politique tëj say leader waa léegi boo ñëwaatee waaw xanaa di nga xool yow loo mën a koo doon ak luy sa base au minimum dem élection am fulla ak fayda xool nag yow li nga mës a jaay Sénégalais yi fu mu toll xool say capacité xool sa doole fu mu toll parce que daa une différence boo xamante foofu ñun ñi def ko xam nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye est arrivé au pouvoir au nom de la coalition Diomaye la coalition présidentielle Diomaye ce qui tente de croire que su doon Pastef kese il ne gagnera pas au premier tour se trompe man loolu laa gëm. mais def nañ addition de. je suis d'accord xam nga man li ma wax dafa leer ce qui tente de quoi gis nga man cette élection présidentielle là ce n'était pas même une affaire ce n'était presque plus une affaire de Pastef xam nga c'était une affaire de quoi. C'était une affaire d'un jeune ou bien d'une nouvelle génération incarnée par des personnalités Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ba ci ñun ñii ñëpp ñu dugg Cheikh Ousmane yéen ñii ñëpp ngeen bokk ci parce que gis nañ ku ci nekk position bi mu ci amee woon presque ñooñu am lu ñu incarné askan wi bàyyi leen xel ne leen yéen kat li ngeen fi daj li ngeen fi dund li ñu leen teg injustice boobu nangu wuñ ko gëm nañ ne li ngeen teg mën na yóbbu réew mi kanam gis nga fii ñaar rek a fi am ñu nangu ne rupture te keroog premier ministre wax na ko mooy rupture dafa commencé am te rupture boobu dafay am te rupture bi mi ngi tàmbalee moo tax sànq bi Mouhamed Diallo waxee ne d'accordul ci journalistes yi ñu leen di jël di leen teg ci parking dama ne ko c'est une réclamation légitime d'accord naa ak yow fi ma d'accordul par contre te sànq sëñ Mansour mii di ko wax vous savez dinaay faral di wax naan presse sénégalaise man yaakaar naa ne su ma dajale woon samay archives quelque peu rek mën a publier un livre là-dessus presque pare woon na pour plusieurs raisons moo taxoon ma garder ko parce que jëma cee def enquête xam ci lu bari cette presse là telle qu'elle se porte ne représente pas l'opinion sëñ Mansour si elle représentait l'opinion une bonne partie tey jii nii kon ñun duñ teg si fuñ toll waxuma nag yéen pour faire simple xam ngeen fi ma jëm de façon générale elle ne représente pas du tout l'opinion l'importance qu'on veut lui donner en disant qu'elle représente l'opinion te sëñ Mansour di wax loolu ce n'est pas vrai amul elle ne représente pas l'opinion par contre am na lu mu wax loo xamante je suis d'accord journalistes ñoo war a jox seen bopp encore valeur comment nan lay joxee seen bopp valeur la formation l'équilibre la distance le travail qu'il faut le professionnalisme qu'il faut maa ngi koy wax barkaat démb dafa am benn organe de presse bu ma woo ne ma dañuy def benn dossier sur laser dañoo déggoon nga wax ci dañoo bëggoon ñëw jël la bu ko defee ci dossier bi ñu teg ko ma ne ko yow Azer ma wax ko ci benn organe de presse wax ne j'ai les documents ku ma ko laaj ma jox la ko yow nga ne ma kaay jox dossier nga jël benn 5 minutes wala benn 3 minutes dagg ci li nga bëgg a dagg dem jël l'autre camp dagg ci li nga bëgg a dagg teg ko dossier bi ne sénégalais lii mooy dossier ma ne ko je ne ferai pas ça man nekkuma ci yooyu si vous voulez en savoir venez prendre les documents je l'ai fait exprès mais c'était pour pousser le journaliste à ce que mu xam ne ce qu'il fait à mon avis n'est pas professionnel parce que yow bu dee tu es à la recherche de la vérité ma ne la
je te donne la possibilité d'avoir ces vérités là les documents sont là exploité ko après yow boo ko exploité mën nga wax ne li ma téye ci ay documents dëgg la wala mën nga ne li la sur la base des documents li ma téye du dëgg mais mënoo maa ñëw wax loo pour 3 minutes pour faire benn dossier boo xamante ne ce sera 5 minutes à la télévision ensuite des chroniqueurs vont commenter ku ci na wax lu la neex man leen non je ne sers pas à ça il y a des documents qui sont là je suis en train de vouloir dire que pour man presse bi les journalistes ñoo war a jox seen bopp fulla loolu moom dëgg la. d'accord par la formation et tout tant d'autres choses gis nga réew mi c'est vrai que ñun on n'a même pas l'intention de fermer la bouche à qui que ce soit encore moins à des journalistes mais nag yaana ñoo xamante ne dañuy mbubboo turu journaliste mbubboo turu analyste politique toog ci média te naan sa moromu journaliste pourtant homme politique sàng bu man woo na ma mi ngi woo organe ci patron de presse yi pour ñu jàppale ko il se dit journaliste boo ko téye am ñu ne sur la base de diffamation je veux dire ci lu dul yoon am ñu ne noonu nga xoqatal journalistes yi réew mi même les journalistes eux-mêmes d'une certaine façon ne le savent peut-être pas mais ils sont victimes ci benn côté parce que am na kuy ñëw dugg ci seen corporation wala bokkoon ci wala am d'autres objectifs am leneen lu muy def ñëw naan moi je suis un journaliste il faut dégg ñu dugal ci journal am na koo xam ne li ko ciy dugal nekkul ndamoo journaliste bi de déedéet taxul mu dugal ci tur bi li ko ci dugal mooy mën ko utiliser comme paravent comme bouclier pour mener des faits poser des actes yoo xamante ne c'est anachronique nekk loo xamante ne àndul ak li nga xamante ne moom mooy kenn ci ancien journaliste ba boo ma ko mayee rek réagir na Madiambal Diagne moom nag journaliste la woon léegi day politique léegi moom waaw bokk na nee na dafa mel ni sax si mujjanteel président Bassirou Diomaye Faye moom dafa bàyyi sénégalais dafa wax mais li mu wax doyut Sénégal dafa leen laisser sur dafa leen bàyyi seen xiif maanaam ndaxte dafa leen laisser sur leur faim ndaxte xamuñu ba léegi nii lan moo taxoon président wax ba léegi nii xamuñu ko. mooy li Mansour doon. ba pare gis ne dafa mel ni sa président après daf si yàkkamtoon jóge ndaxte ni mu waxee ne ba ne Europe je vous remercie ba dem moom. maanaam dafa mel dafa yàkkamtu woon jóge. maanaam da doon discours mais discours. man souvent je ne commente pas man ñaar ñi souvent dama commenter seen wax. wax ko tey Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim. parce que ñoom ñaar ñëpp duñu wax katu dëgg. parce que ñoom ñaar ñëpp ce sont des manipulateurs. mais remarque bi tam xaar rek maa ngi ñëw parce que yi may wax dama bëgg mu egg. du mu commenter seen wax Cheikh Yérim ak Madiambal Diagne pour des raisons yi ma lay bëgg a jox duñu wax katu dëgg ay manipulateurs lañu chaque fois bu ñuy wax le plus souvent dafa am benn camp bu ñuy protéger wala daa am loo xamante ne moom lañ bëgg gis nga fii ñun dañoo xamante xam nga coow li yëpp lan la. mooy sa kër y a un homme qui a brisé des chaînes dans ce pays là. gis nga ñii ñëpp ku ci Ousmane Sonko mayoon yoon dugg si nga ku ci ne woo nga ko façon bu ne. ah bon ñoom lii may wax ni depuis qu'il est dans l'opposition là waxuma tay de. ñoom ñaar ñëpp. mais xalaat dama ne de façon générale laa wax li ma wax nii. li ma wax léegi nii. ma ne Yérim bi nguur gi dooree toog li mu doon wax naan non du ma attaqué. non xoolal je vous dis ma ne la de façon générale. Ousmane Sonko moi je ne cite pas de nom mais dama naan gis nga le président de Pastef dans ce pays là j'ai dit dama li wax dama ko xam. ma ne kum ci c'est-à-dire que daf ne Mouhamed Diallo tu es journaliste da nga toog ci plateau. fais ton rôle de journaliste moi c'est-à-dire top. quand j'ai décidé non li nga wax moo ñu xaw a yéem de diw sangam ak diw sangam. non dama ne ñooñu attends. waaw li ma wax dama ma leeral ko dama ne. du ma commenter waxi ñooñu. parce que du ñu wax katu dëgg. ay manipulateurs lañu te souvent dañuy défendre benn camp. ma ne dans ce pays y a un homme qui a brisé des chaînes. chaînes yooyu mu brisé moo tax mais bu lu woon loolu tey jii nii coow li ngeen gis ñuy wax ñëpp ñii ñëpp kon tey jàpp naa ne tey ñëw nañu. mais Ousmane Sonko moo teg paravent bouclier. moo leen tëjal buntu daal moo leen tëjal buntu et ça a toujours été le cas. d'accord gis nga il respecte beaucoup plus yow Babacar le travail que tu fais de journaliste 1000 fois plus que ñii ngay gis ñoo xamante ne il pense que am nañu tur étant du système mais comment nag nga mën a gisee parfois da ngay gis loo xamante ne ça fait rire et souvent Sénégal il joue un grand rôle ci la question Cheikh Yérim xam nga fii laa nekk moo tax fii laa koy waxee. bu sëqatee sûrement il fait des vues sûrement peut-être ça fait de l'information ça fait de l'intérêt Sénégal dina ko jàllale. quand j'ai vu par exemple l'affaire de la première dame mu ne waaw la première dame m'a dit ceci c'est-à-dire que tel est signé journaliste alors que nous savons tous que pendant ces 7 dernières années yaag ñoo doon ne ñoo nga doon défendre nga ne yow léegi tu donnes la bonne information parce que tu es journaliste et tu es neutre. Où est la neutralité dans tout cela? mais day raconter liñ ko jox moom la raconter si rek. celui qui raconte c'est qui? baraada bi moo baaxul baraada bii xel moo baaxul moo setul set gu tax mu mën a xelle luñ ñu mën a naan. il faut dire que dans ce pays-là que l'on soit sérieux
te loolu ñun ñëpp nag xam nañ ko mais nag nañ suñ xel daal alhamdulilah xam nga lu tax. déedéet. sénégalais askan wi ma gis. man de li ma gëm mooy te Cheikh Ousmane wax na ko léegi. ñun kenn ëpp ñu kenn gënuñoo rëy mission. nous avons une très grande responsabilité. mais lii mel na ni affaiblir na leen de. moo tax opposition am nii leen def. saa da ngeen jaxasoo gars yi dañoo toog rek di seetaan. yéen penalty ngeen leen. Pastef dans Pastef. non Pastef ma xeex Pastef. waaw xeex maanaam penalty bu am solo ngeen leen 90 minutes. nee naa leen Pastef dans Pastef moom xoolal. ñun daal 24 heures. non attendez xaaral ma jeexal tout à l'heure dama leen wax alhamdulilah. gis ngeen lii. mais tontuwaale laaj boobu. opposition fu toll ñu ngay tàccu. yow laay dugul sax ni leen def di yow laay nee nañ ñu ne premier ministre jaar nii waaw. président jaar nee. en réalité Pastef nga xeex. en réalité. Pastef ci boppam. dañoo gëm des principes ma waxati ko ces principes là moo tax ñu gis loo xamante ne jóg na ñu ne lii ànduñu gis nga dans ce pays. mais du leen affaiblir. surtout ak sortie président bi ak yooyu. balaa du am ñoo xam ne nii. votel Barth sax na ngeen gënal votel leen ñun. parce que Barth moom il milite pour la vérité pour voilà. loolu yëpp gis nga d'ailleurs sax ça fait l'occasion wax li nga wax ni dafa neex trop parce que nag ma tijjil benn brèche xam nga brèche ban nga ma tijjil. on va à des élections. te élection yi ñu jëm le 17 novembre man li ma gëm te gëm ko xaaral sax ma dem plus loin man gis nga li ma gëm ci principe ci parti bi ba gëm ko su ma ko ci gisatul bokk naa ci njëkk a génn. ci te fii laa ko waxee. ci parti su ma ko waxee xaw ma ko yow mais Mouhamed Diallo mi dina xam ne li ma wax lu ma gëm la ndax xam na ma tuuti. man kay dutewu ma ci. voilà c'est-à-dire que amul sax sikki sàkk. maa bëri woo ci morom rek. gis nga Ousmane Sonko mi gëm naa ne principe yooyu bu ko gisatul moom dina ne yéen ñii ma nekkatuma ci yi parce que principe yi nekkatu fi parce que moom aussi xam naa jikko. gis nga ki gën a egg souvent dinaa koy faral di wax nag mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye sur des valeurs et des principes dañ ci fees dell. on est dans un état on gère un état il y a un projet il y a une décision boo xamante ne je juge que c'est une erreur et jàpp naa ne cette erreur doit être rectifiée. mais du la yàqal dara. par rapport législative bi 3 jours campagne. non seulement DG yeeg ministre yi ànd non parfois n'amplifiez pas il y a que 3 personnes qui en ont parlé. ah mais bari nañ Bodian. waaw Fadilou Keita Fadilou Keita nee na xam na ne affaire bi dina réglé wu. yow Dayirou c'est-à-dire. waaw Dayirou. Balla wax na ci ah. Moussa Balla waaw réagir Moussa Balla wax na ci ah. ak nu mu tuddati. voilà. bari nañ de. non waaye moom laa njëkk a wax. Guy Marius Sagna sax wax. Guy Marius Sagna wax. DG xaar rek maa ngi ñëw. waaw loolu laa ñëw sax je suis en train de vouloir. Daouda Gueye rek a waxul moom du wax dara Daouda Gueye moom du wax dara moom. ñëpp wax nañ de lay seet wala xaaree ba daaneel. waaw ñëpp wax nañ. est-ce que xam ngeen ne élection yi ñu jëm incha allahu rabbi lii ma xam nag mën nañ koo bàyyi xel bu ñu demee élection ba pare parce que bi ñuy dem élection wu 2024. pour parler des résultats et souvent de li nga xamante ne moom mooy sondage dama fay dégg bërki démb sorti Barthélémy Dias lu ma def ay ree mu ne nous connaissons les sondages xam nañ li tax ñu bañ Barthélémy Dias moo fi toog TFM benn élection yi kenn mënu koo gagner premier tour c'est faux les sondages n'ont pas dit ça nous connaissons les sondages mais du moom kese santoon ni mbir yi changé na peut-être keneen ki ko wax dama ne je ne commente pas ses paroles parce que du wax katu dëgg xam nga man loolu laa leen wax moo tax tudduma ko pour vous dire juste une chose simple gis nga tout ça y a beaucoup de manipulation qu'autre chose. nee na même bu ko Sonko tuddul moo ko tere nelaw. waa kaay ma wax leen. même bu ko Sonko tuddul vous savez quel est le plus grand défi de Pastef. Rester cohérent dans sa logique tant que mi ngi koy def je vous assure que nous n'avons pas encore d'opposition beneen bi mooy Siré mi ngi wax léegi quelque chose boo xam je suis totalement en déphasage réew mi nekkul ci tension bi ñu nekkoon. entre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, il n'y a pas cette dualité là, ça n'existe pas. Non, Ousmane Sonko ak Macky Sall. C'est ça n'existe pas dans ce pays. Non, xaar. non, parce que dama ni au niveau de la violence symbolique et de la violence verbale. Même tension boobu moo amoon. Et des deux côtés. Mu des nag tension physique. Cette tension là, même de la symbolique verbale n'existe pas dans ce pays. Ça, ce n'est pas la même chose. C'est de l'exagération. Waaw moom foofu laa jëm. Gis ngeen saay xam nga réew mi dama lay faral ces 3 dernières années là li fi xew. dafa feeñ goo xamante ni gaaw fàtte quoi ci discours jokkalante. fii je donne un exemple lan la fi pouvoir wax ñu lan lañ fi wax lan lañ fi wax loo xamante ne kat mën nañu ne yii ñi dëkku nañu opposition bi nee nañ dinañ leen duma dinañ leen sànga lan la fi am ba opposition bi réagir lan moo waral juróot bërkati démb réaction wu Barthélémy Dias
da ngaa dem Tamba di dugg si ay xale wax la ne sonkorisé nga saaga ndey. waaw foofu moom. ñëw dellu si daat ne maa ngi jéggul waaye ñun booy Dakar lañu garaawul ça veut dire que tàmm nañ ko bu du woon caméra yi tàmm nañ saaga. ñun daal di menacé. daf ñu saagawaat ñun booy Dakar yi. waaw maa ngi ñëw sax. ah bien sûr. saaga naa luy cause booy Dakar la mooy ñun la saagawaat. justement c'est-à-dire que xam nga loolu lu muy firi. Cheikh Ousmane mooy ñun waa Dakar donc dañoo tàmm saaga. waaw ñun ay saagkat ce qui est archi faux d'ailleurs. donc loolu c'est autre chose donc moom mu jóge ci loolu daat ne loolu su naree amaat bu yeboo ñu ma dem kaso parce que on va prendre toutes nos responsabilités wax yoo xamante ne ëpp na comme il a l'habitude d'en faire alors que les Sénégalais ont dépassé cette façon de faire de la politique. D'accord. ma ne lii ñu daaneel y a aucune tension violente boo mën a mesurer li ñu jotoon dund avant ñoo jot ci pouvoir bi loolu laa wax si et je dis que je ne suis pas d'accord là-dessus. d'accord léegi ñu jàll ci li nga xamante ne moom mooy. d'accord ñu dem ci beneen poñ bi Mouhamed. mais bëggoon naa rebondir tuuti rek. waaw rebondir si la waaw xoolal tuuti rek. waaw après ma comme ça ñu dem ci deuxième point bi. D'abord sur la violence verbale. waaw